xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman. fii nag rajaskat yi ñoo fi nekk ñoom itam am taxawaay bu am solo ci bis bu tedd bi ci njiitu Serigne Abdoul Ahad Koundoul mi nga xam ne moom lañ jox bërëb bi mu koy saytu ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëkkati njàngum rajas ngeen gis nañ organisé woon yi kon sëñ Abdoul Ahad ñu ngi lay nuyu di la ziar tey ji yéen a ngi ci ndigal li lëkkale mbooleem jànkatu rajas yi ni ngeen ko doon waajale ak si ngeen ci bis bi taxawaay bi tey ji lan nga na ci mën a leeral. comme niñ la ko doon waxee rek mooy bis bi daal ñu ko ànd di ko defee comme ni ko sëriñ bi bëggee bi nu xëyee ba léegi daal bi nu tëlmalee suba lañ commencé liggéey bi mboolem jànkati xasida yu rajaskat yi ñu ngi ci jataay bi ci suba ba léegi liggéey bi taxawut nii lañ koy defee ci njàngin moo xamante ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee mboolem jànkati xasida yi rajaskat yëpp ñu ngi fi wax dëgg yàlla jataay bi organisé nañ ko ci yar ak i teggin ñëpp ku ñëw jublu penku ñi yor seen jukki di durus ñi yëkkati di yëkkati ñi seen kurus di salaatu ala nabi di tudd suñu borom loolu daal mooy jataay bi fas yéene ko tënk ko nag ci ndigal ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu de ko defee noonu ndax lii lu ñu dénk la loo xamante ni fas nañ ko yéenee saytu comme ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu ba lépp mat ñu kar ba lépp ci kéet ñëw jébal ko. tey bu doon xayma tey ñaata rajaskat ñoo fi teew ak nu ngeen def ba xam lim boobu lan nga ñuy wax. waaw loolu maa ngi koy bind fi ni man na 70 li fi teew ci rajaskat mat nañ 70 waaw te daanaka ci tubaab léegi rek la jàngoon ëpp na fukk ak juróom bi ñu xëyee nag fi ni Matlabul Fawzayni lañ ko ubbee sëñ Mourtala Lo moo ko yëkkati sëñ Moustapha Mbacké jàng na fi xat dëgg Minanul Baaxil Xadim wakaana xaqan Jaalibatu Maraaxib yooyu dañ koo jàng waaye nag bu demee ba heure bii xam ci waxtu yi dañoo xoj dañuy wàññi temps bi ci waxtu yi jànkat yi kenn ku ci nekk mën a jël feeñ sa yéene ba niñ ko bëggee fekk takkusaan ñu mën a matal liggéey bi niñ ko bëggee loolu daal mooy liggéey bi sëñ Ablaye. Barkalla mu nekk liggéey boo xam ne nii ñetti at a ngi sëriñ bi di ko digal mboolem murit yi kon am na junju ab joxoñ ak bëgg-bëgg boo xam ne ni sëriñ bi bëgg na ko ci murit yi muy bennoo àndandoo liggéeyal sëriñ bi ba làq ngërëmam ban jàngat ak soññe nga koy jox mbokki taalibe yi. waaw mooy yaa rabbi jaxalil muridina maa fii xisnikal xasin wa shamlaj maa ci loolu lañ nekk boole gi nu sëriñ bi boole mooy lii ndax boo xoolee yow sëñ Ablaye ci tubaab léegi xoolal jànkati xasaay di ñi wër jumaa ji ñii kuréel ñi ngi fee ñi jàng-jàngu aw ñi ngi fee ñi rajas ñi ngi fii kon nga xam ne lépp ci bëggu sëriñ bi la maanaam bis moom ak soññee te xam ne sëriñ bi suñu dimbal rek la bëgg lii suñu tawfeex la ku yëkkati xasaat ba daaneel li nga ci war teg mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax lii ndimbal la loo xamante ne képp ku teew ci jataay yi da nga xam ni ndimbalu sëriñ bi ak tawfeex dëgg moom moo la dimbali ndax jataay bi ni ko sëriñ bi bëggee mboolem foo wër ci penkub jumaa bi ak li ko wër jataay yi ni lay demee lépp ci bëgg-bëggub sëriñ bi ci tawfeexu sëriñ bi mboolem murid daal ñi nga àndandoo liggéey bi di ci doolee sant bu baax a baax a baax tey rafetlu nag yéen seenu doxin bu baax a baax ndax ni ko sëriñ bi bëggee yéen noonu ngeen koy defee yéen koy ànd ak ñun ci tawfeex joo xamante ni lépp tawfeex na wala yakun bi sidqi wal ixlaasi yaa waahibal kafaafi wal xalaati ndax boo xoolee jataay bi nii li ma doon wax ne kat wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral mun a yaa man atani ko dubu ñi jàng xataay jaa ngi nii ñi koy yëkkati maanaam waaye nag ñi koy bind ñi ngi fi jàkkaaroog ñun nga xamante ni lépp benn la jataay bi daal comme ni nga ko fekk sëñ Ablaye noonu la demee lépp taw feexe lool jàngkatu xataay jaa ngi nii ku daaneel jox ta morom ñoo ngi ñaan daal ndax suñu xol daa tedd ba daanaka liñ bëgg a jot ci kàddu yëpp mënuñu ko waaye suñu xol tedd na guy ñi ngi rafetlu seen doxin di ñaan képp ko suñu borom dogal nga teew ci bis bii yàlla na la suñu borom defal li nga bëgg taw feex képp koo xam ne yaa ngi koy ànd ak ñun di teewlu li nga ci bëgg lépp sëriñ bi defal ko ba nga am ci lu kawe ta njortu barke borom to ndax adduna tépp ñu ngi ñuy bàyyi xel sëñ Ablaye jërëjëf sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax a baax jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Koundoul ci kaddu yu am solo yooyu ci fàttali rek ñu ngi ci bërëb bi nga xam ne nii jàngkatu rajo si ñoo fi daje di dundal liggéey bi di dundal bis bi ni mu ko waxee noonu lañ ko gisee muy organisation bu mucc ayib boo xam ne nii sellal gi lépp rek dafa jëm rek ci ni ko sëriñ bi bëggee waaye wax na itam ci lim bi nga xam ne nii jotande nañu fee teew buñ sukkandikoo ci ay kàddoom lu ëpp juróom-ñaar fukk ci ay jàngkat
teewandi nañ fi te bis bi jeexagul waaye ni ñuy defee njàng mi nose ko nekk loo xam ne ni ku ne mën na cee gis boppam dikk na lu yaatu itam ci bennoo bi nga xam ne ni sëriñ bi namm na ko ci murit yi kon ñu ngi ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi di leen jox dox daje beneen bërëb boo xam ne ni ñu ngi koy dundalee bisub xasida bi fii ci Touba jërë ngeen jëf xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat xasaayidi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman